auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wajxal kalaami rasilan wa mursida wa fikrati nawil wa xalbi salaam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. di wax ne tey ñoo ngi fii si Touba Bogo, ñëw si dëkkub Cheikh Mouhamadou Fadal, ñëw si chef de village bi ñu gën kaa xam si Serigne Mun Njaay, sa digganteeg sëñ Ibrahima Khalil radiyallahu anhu, digganteem ak dëkk bi, digganteem ak diirub lim yor dëkk bi sa nga nekk fi ak moom. bismillahi sami alhalim min aseytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen waa site bi ñuy wax Directeur TV, mun ngeen ko waxee rek ñoo ngi leen di nuyu, di leen delloo nuyoo bi te di leen siyaar te di leen jaajëfal ci déplacement bii ngeen def jóge Touba ba fii di gëstu si mbirum sëñ Khalil. sëñ Khalil nag mbiram moom waaw sëñ Khalil nag na ma ko waxee woon rek mbiram moom yomb naa xam, jafe naa xam itam. yomb naa xam ndax doomi sëñ Fallou la, doomi sëñ Fallou moom doy na lépp. ginnaaw dañoo wax ne kuñ tuddee nit aw tur rek da nga ci jël juróom-ñaari jikko ca moom, kon doom ja moom ñaata jikko la war a jël ca baayam. kon loolu rek doyoon mooy yomba xam gi. ginnaaw buñ nuyoo waa dëkk bi, waa site bi di nuyoo waa dëkk bi yëpp nga xam ne ñoom la bokkaloon dëkkal fii, nekkoon suñ jawriñ ñu daan ànd di liggéeyal sëñ Fallou. ñu ngi nuyu itam képp koo xam ne nii kàddu gi agsi na ci yow, ci réew mi ak bitim rek fépp fu mën a ne. ci barkeb dëkk bii nag ak liggéey bi ak tànk yi ngeen dox, ñu ngi ñeen di ñaanal seen site bi fa ngeen bëgg mu àgg fa suñu borom àggale ko fa. bu loolu jàllee, ñaareel bi ñuy jiital ci nuyoo boobu sëñ Abo, moom it di ko jaajëfal te jiital ci nuyoo bi sax sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko ba liggéey bi mu liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu àggale ko. di ci teg sëñ Abo xalifatu sëñ Fallou, moom it di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te may ko ak wér. di ko jaajëfal ndax bëkk démb rek dem nañ fa, àndoon ak Seexuna Joxaane doon waxtaan ak moom ci bis bii ñu dëgmal. niñ ko daan defee rek at mu ne ñu dem fa, bala ñoo def dara waxtaan ceeg moom, sàkku ci ndigal ñaan, sàkku ci moom it ñaan, mu am ci kontaan te loolu yaatal nañ ci waxtaan ak ñun bu baax a baax. ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral. ginnaaw loolu itam sëñ Khalil nag moom na ma ko waxe woon ca dafa waa Walfadjri ñëwee rek, ay jikko moom yomb naa xam. ku tedd la woon, ku baax la woon, ku woyof la woon, ku ñemee njaboot itam la woon, ku neexoon a xam te naqaree xam. neex a xam ngi wax naa ko léegi. naqaree xam gi nag mooy boo ñëwee yitte sax mën naa laa yëkkati, waaye ci bari kafam ga ak réyam ga yow da ngay fàtte sax la la taxoon a jóg, ndax loolu da xam naa ab làqatu la ko defoon. ak problème boo mën a am boo xasee ba toog jataayu sëñ Khalil, lépp lu doon say problème da nga koy fàtte, ndax lu lay reyal ak lu lay bégal rek la lay wax. loolu moom ak woyofam la woon. nekkinam ci dëkk bi nag ni mu fi nekkee woon ak yéene ji nga xam ne amoon na ko ci dëkk bi, lu yaatu la woon. loo xam ne moom xëy na moom mi am yéeneem rek moo xam la mu ëmb, waaye nag tuuti lim ci jote feeñal rek ñu manis na ko ci tudd. daf ma daan wax lépp lu ma am ak képp ku ma am danaa ko indi fii. te loolu la cay seere si mooy daara alxuraan ji nga xam ne tàmbali na ko fii. daara jo projet bi 500 millions la woon. daf maa woo benn bés ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi fii ci tool yi, mu ne ma maa ngi ñëw am ku may àndal. ñëwee mu ne ma kii de daf ne ma damaa bëgg a liggéeyal alxuraan, ma ne ko Touba Bogo laa la yóbbu. kon loolu firnde ne na li ma waxoon ne ku ma am danaa ko fi indi. firnde na it ak bëggam Touba Bogo. te lu jiitu loolu def na fi kër sëñ Fallou gi bi mu daataan defar këram, kër sëñ Fallou gi la njëkk a defar. def na fi bâtiment boo xam ne millions yu bari la ci def, te dëkku ci njabootam dëkku ci, da ko defal sëñ Fallou. teg ci daara jooju, daara ji liggéey nañ ko ba mu raase. xadd rek moo ci des ci jamonoy corona bi
la liggéey bi taxaw. ñu ngi ñaan suñu borom yéenam jooju nga xam ne amoon na ko suñu borom àggale ko. bu loolu jàllee mas naay waxtaan ak moom ci ba tey ci mbirum dëkk bi ndax bu masaan tukki bi ñëw lu ngeen def laa may wax ma ngi suñu jàmm mu ne lu ngeen bëgg may waxtaan mu ne ko dëkk bi de bu guddee day xaw a lëndëm ndax dëgg la am na courant waaye courant bi dafa yem ci digg dëkk bi rek ñetti mbedd yi ci dëkk bi rek ñoo am li ci ginnaaw yi amul courant. xam naa bu mënoon a fexe ba mu gën a yaatu ba génn ba daj dëkk bi te booba li ma si jublu woon mooy ñi ko war a def mooy maire yi wala mu demande ko ci état bi mu Senelec mu defar ko ndax ñoom loolu ñoo ko war a def waaye moom moo ko fas yéene defal boppam daawul wax dara état daawul jàmbat dara état musta jàmbat dara état. bi mu tukkee ba ñëw la indi juróom benn fukki lampe solaire ak ñeent jox ma ne ma boo demee nga def ko ci nga xam ne man loolu fàtte woon naa ko sax te ba ma koy wax loolu taxutoon ngir woon mu defoon demande moo taxoon ma wax ko waaye moom lu dem ci dëkk bi moo koy fas yéene defal boppam donte état la war sax da cay def bal fa mën a yem mu yem fa ñëpp am lampe yooyu ba léegi si mi ngi càkk loolu firnde na ak jàppam dëkk bi. mu nekkoon nit koo xam ne ni ku daan sàmm dëkk bi la daan ko aar daawut nangu kenn ku ci leen ndax liñ ko cër bi ñu ko fiy jox ko dëkk bi muy dëkkub sëñ Fallou dafa defoon boppam taaliba sëñ Fallou boo xam ne dafa war a liggéeyal sëñ Fallou ci cër bi ñu ko jox waaye def ko woon cër boo xam ne wane ne moom moo ko moom ba lu ko neex def ko ci ndax dafa daan moytu lu bëree bëri daan sàmm dëkk bi daan sàmm suuf si ba kenn daw ci ñemee def yenn yi loolu it firndeel la ak bëggam dëkk bi. sëñ Khalil daal moom wax dëgg yàlla liñ mën a wax ci moom bëri na xanaa ñaan suñ borom rek dolli ay xéewalam te suñ borom fayal ñu ko waaye jàmbaar la woon joo xam ne daal moom ku bëggoon dëkk bi la ku bëgg sëñ Fallou ku bëgg njabootuk sëñ Fallou gi ku amoon ak taalibe waaw te ñamee ak njaboot lool nag waaw loolu daal xam ne mais na koo seere ci moom. ñuy sàkku si kàddu yu néew it nga leeral ñu foofu mbokki taalibe yi lu waral bis bi waaw si minute yu gàtt rek. waaw bis bi de noonu nga ko waxee rek noonu la demee sëñ Fallou bi muy sanc dëkk bi daf koo sanc ngir liggéeyal Serigne Touba ci ndigalul Serigne Touba la ko defoon ndax boobu mi ngi liggéey jumaa ji dañoo wax ne buñ masaan tàmbali liggéey bi la muy léemoo tool yi daara ju ne dafay dem taxaw tibb ca suuf sa ne liñ fiy liggéey bu fekkee liggéey Serigne Touba bi taxut yàlla na mel ni xorom te booba dara daawut jeex li firndeel loolu it mooy dëkk bi amut aw tur xam nga booba fi la ko fekk ak booba ak pël la xaw ma ab déeg la comme léppam sëñ Touba la kon Touba gi nag ci loolu nga wax ci dëkk bi ci Touba la rek ay war nag la ci Touba kon tam ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñi ngi fiy ñëw ak ñi fi dëkkee orma ji nga xam ne moo am Touba nañ sàmmanteeg moom foofu ni moom la ñuy sàmmanteeg moom fii li waral bés bi nag mooy noonu nga ko waxee suñ mag ñi suñ Fallu daa daan def at mu ne mu taseeg ñoom soññi leen ci ak taalibe beesal seenug taalibe te taalibe gi mooy lislaam rek soññaat leen ci liggéeyal sëñ bi ñaaxaat leen waxtaan ak ñoom ba wax at ma dellusiwaat bii mu ko mujjee def nag fii ci Touba Bogo gi la ko mujjoon a defe bis boobee nag la suñ mag ña jàppoon bu ñëwetee ñu daje fi wàcc ay kaamil jàng alxuraan togg ay jafal ay bernde jox ko jullit ñi ngir fàttalikoo ko seen sëriñ boobee ak liggéey boobee ñu daan liggéey ngir bañ loola neen ndax sëñ Fallu daraam du neen loolu moo sabab bis bi biñ demee nag ñoom di ko doxal ba ñu ci bari ñoom wàcc ab liggéey yàlla na suñ borom yërëm leen ñi ci des seeni at bari ba amatuñ kàttan dañ ko fa teg ko ci suñu loxo ñu fas ko yéene doxal nag ñaan suñ borom na ko suñ bàyyee yore woon ñu yóbbu ko fu kawee njort ndax ku yóbbu ko te yaa wàññi yéen itam ngeen ñëw di ay doomi tarbiya ay dongay tarbiya ñu bokk dëkk bi ngeen am seen bésu bopp na waxoon naa ko sëñ Abo ne ko na nga ñaanal waa daayira Miftaahu Saada bi ndax dañoo am seen bésu bopp ñoo xam ne dëkk ba benn la sëriñ bi benn la ñu fab bis boobu ñëw boole ko ci bis bi lépp àndandoo kon ànd boobu ngeen àndandoo ak waa dëkk bi yàlla bu ci seytaane am aw yoon te lépp yàlla na ko suñ borom nangu kon daal cosaanul dëkk bi màggal gi mooy ndaje mi suñu bàyyi dongay tër bi mujjoon a daje ak sëñ Fallu mu waxtaan ak ñoom fii ci Touba Bogo ñu jàpp bis boobu bu dellusee ñu ñëw fii di ko fàttaliku di ci def ay xéewal ak i ñaan rek ñaan lépp suñu borom nangu ko te jotale leen ci yool bi asalaamaaleykum. waaw moo ngi noonu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon bis baa ngi noonu ñi siy woo ñëpp le 8 février le 8 novembre incha allah rabbi fii si Touba Bogo
ndax Sëñ Fallu waxoon na nag kuñ mënta defar du fi ñëw ku yàq du fi ñëw kon képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw wala nga am yéene ñëw rek yal na Sëñ Fallu jàppandi lépp. ñoo ngi woo ñëpp rawatina njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadel gi yëpp rawatina njabootuk Serigne Touba gi rawatina taalibe Serigne Fall yi rawatina magi taalibe Serigne Fall yi bàyyiwuñ kenn bis bi nag ñoo ngi koy ànd ak daayira sopp Cheikh Mouhamadou Fadel bi nga xam ne ñoo nekk fii si Touba Bogo daan ko dundal ñoom it ñoo ngi woo mboolem tund yi war Touba Bogo yëpp ñoo ngi sant bu baax di gërëm bu baax di tëjani foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare. yoo xam ne fu waay nekk ci àdduna bi rek da nga xam ne sëriñ Xalil nitu yàlla dëgg la woon ab taalibe la woon murid saadix la woon. kon sëriñ Falilu ni ñuy def mooy dañ lay jëbal kàddu gi ngir am ay seede ci jëmm jooju nga xam ne du ñàkk nga xam ci moom loo xam ne tasaaroowul ba dañ ñëpp ñu ñëwoon nag fii ci Touba Bogo ngir jël kàddu yooyu kon sëriñ Fallu bisimilah. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ab jullit asalaamaaleykum. sëñ Ibrahima Fall li nga laaj yow rek da ngaa tënk lépp def naa li nga ci wax rek buñ ci yemoon rek loolu doy na sëkk. waaye nag ñu ngi nuyu waa daayira bi ak mbooloo mi ñu àndal liggéey bi ci wàccaayu màggal Touba Bogo yi di waxtaan ci mbirum sëñ Xalil. sëñ Xalil nag moom daanaka lii ñëpp ci xam rek ci moom la kenn xam ci moom ndax sëñ Xalil du kuy soppeeku kenn la rek koo mën a doon ak foo mën a bokk ak noo mën a toll boo ñëwee ci moom da nga fa gis sa bopp ndax yaatu na te am nag ubbeeku te mën naa def ak ñëpp lu baax rek du weesu baax muy nitu yàlla la woon koo xam ne amoon na diine amoon na njariñ te sëñ Tuubaa ne woon sëriñ moom ñaar rek diine ak njariñ te sëñ Xalil koo xam ne amoon na diine amoon na njariñ mën naa maslaa mën naa def ak ñëpp ku ubbeeku woon la te ku bëgg lu baax te ku gëm sëñ Tuubaa la te doyloo ko ndax moom yëmut ne doomi sëñ Fallu laa rek de dafa jëfam ba àgg fi mu àgg xëy na li ñuy jooy mooy gàtt fan waaye jëmmam ku neex a jaxasoo la ndax sëñ Xalil dafa yor jikkoy gaynde mooy loo ko bëgg-bëgg ak loo ko xam-xam lu tee da nga ko jox cër ndax lu cooli bari bari ñagoon na jëm ñag joo xam nii kenn du ko ñaaj waaye nag ku ne mën naa def ak moom moo tax damay xool ci moom jikkoy gaynde ndax gaynde loo ko bëgg-bëgg du tax nga yàpp ko mukk wala nga dépassé ko mooy sëñ Xalil ndax te sëñ Xalil boo tey toog moom di waxtaan ak moom day xam ne ku bëgg lu baax la ndax doomi sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñooy njaboot sëñ Tuubaa ak boppam bu ku ñu ci mosaa tudd wala ñuy wax baag ci moom da nga xam ne kii am na fu mu leen teg joxoon na leen cër boo xam ne wàcc waay xam ne lépp da ngir gëm sëñ Tuubaa la loolu daal lañ xam ci moom daal yaatuwaay bi daal ak mën a def ak ñëpp xam teraanga nag te képp ku ñëw ci moom lay sa wërsëg ci teraanga da nga ko fa jot ndax ku yaatu la tey doo ñëw mu lay ber wala di la bodd ak koo mën a ñëw doon boo ñëwee mën naa bokk ak yow lekk mën naa bokk ak yow lu ne te lu mu am mën na la caa teral jamono yi nga xam ne mag ñi dañ fay nekkoon yoroon forage dafa demoon ba sooxe bu bari loolu ba nga xam ne dañoo demoon ba am ay arrêt ba dañu daan coupé léegi nag bi ci Sëñ Xalil taxaw waxtaan ceeg Sëñ Abo nag bañ jox ko ci ndigal ndax jamono boobu fekkoon na ñu am boru 250 000 boo xam ni courant la woon ba mu ñëwee moom 1 million la joxe woon am lu ci Sëñ Abo joxe woon léeg-léeg sax daan nañu waxtaan muy tooñ naa waaye du ngeen ma delloo sama xaalis bi fekk boobu moom moo ñu dépendé woon ndax boobu dañoo taxawoon dem ba mëntuñu am ndox nga xam ne forage bi taxaw na ci daanaka ginnaaw yàlla ba mu ci jógee ba léegi ci lañ gëj a am arrêt ci lañ gëj a am bor ba léegi ñu ngi doxal te boobu it sonnoon nañ lool ndax boobu amoon nañu jaaxle li ci des muy wàllum dëkk bi amoon na ci yéene amoon na ci pas-pas ndax daan na fi yàgg lool daan na jóge fii dem julli ji àjjuma dellusiwaat def fi ay fan xëy na ñàkk toog gi waaye amoon na ci yéene te it bari na lu mel ne gàmm ak Korité daan nañu ci bàyyi xel baax a baax ndax am na ñoo xam ne gàmm gii weesu nga xam ne moom fekk Sëñ Xalil am na jeex ci ñoom yëg nañ ko wér ndax lañ daan xéwloo muy nag yi mu si daan defar ñu koy séddoo am na si ñoo xam ne bisub keroog bi gàmm gi weesu am nañu jaaxle lool ngir loola tàmmoon nañ ko te daana leen féete fenn bari na lamp yi nga xam ne moo ko fi def muy lamp solaire yi dëkk boo fi nekkee bu courant coupé mën nga ca bañ a bàyyi xel ndax lamp yi mooy tàkk te lamp yi Sëñ Xalil ko fi def daara ji mu doon def fii ci penku jumaa ji yéenam la joo xam ne amoon na ci yéene lépp loo xam ne dëkk bi njariñam la ak yéene ak mébét daan na ko waxtaanee ndax fonkoon na dëkk bi tax xamoon ne dëkk bi niñ mel ci moom xëy na sax du suñ doole waaye nag moom moo jàppe woon dëkk bi ne kii kat dëkkub Sëñ Fall la kon lu ma fi def Sëñ Fall laa ko defoon foofu la ñu tegoon waaye du suñ leen nag waaye nag moom moo jàppoon ne ginnaaw dañ ko koo jox te moom ci njaboot gi la ci ñun njaboot gi la dëkk bi bàyyi woon na xel ba tax mu indi woon fii làmp
ak yu bëri yoo xam ni daan na ko wax yoo xam ne bëgg na ko fay indi waaye xëy na lii la suñu borom dogal ñi ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko ay xéwal ak i njégal ak njabootam suñu borom yàgg leen fi te ñu mën a àggaleen naa li daal loolu daal la ñuy am ci lu ñu wax.